Salam gars yi noo ngi leen di nuyu di leen bëggee yéen ñi nga xam ne yéenay suivre chaîne bii di Ciné Informatique di chaîne boo xam ne ñu ngi ko tijji ngir di ci partager ak yéen lépp lu aju ci informatique internet ànd ak jumtukaayu xarala yu yees yi rawatina danger yi nga xam ne moom la làmbool ak naka lañ mën a def ba protéger suñu bopp protéger suñuy données ndax àdduna fa toll foo xam ne nit ñi seen lépp ay données la ba tax na ku protéger say données sa bopp nga protéger. dinañ leen wax naka lañ mën a protéger suñu bopp ba kenn du mën a am accès ci li nga xam ne mooy suñu données ku dul ku ñu bëgg mu am ci accès. donc chaîne bi informatique moo ko tax a jóg ay avantages am ak ay inconvénients am naka la ñuy def ba mën koo jëfandikoo te mu bañ ñoo jëfandikoo. dinañu def aussi ay formation ci yenn application moo xam muy logiciel yu jëm ci informatique ni ki ñu ko waxee. naka la ñuy def ba mën a créer ay application que ça soit muy application web wala application mobile ak aussi yenn logiciel lañ mën a utiliser pour suñuy montage que ça soit photo vidéo ou son ak yeneen yu ni mel waaye loolu yëpp nag ñu koy def ci làkku wolof bu leer nañ incha allah di la wax ne bu fekkee yaa ngi soog a jot ci chaîne bi nga daal di abonné mooy nga bës bouton bu xonq bii ñu bind s'abonner activer cloche de notification bi comme ça bépp vidéo bu ñu defati YouTube dina la ko yëgal nga mën koo seetaan mën cee jariñu incha allah.